ngir ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo bu ngeen jëf. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani irrahim di sant sunu borom mi borom mbindeef yi di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci yàlla yónni ci mbindeef yi di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i sahabaam mboolem seen ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp daaray salaatu ala nabi di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tey nag nu am mbégte fas yéene waxtaan ak yéen ci genn salaatu gu ñuy wax assalaatul munjiya muy salaatu gu bari leer, salaatu gu bari ngëneel, salaatu goo xam ni gaaw na lool ci baax na lool ci wuññi njàqare, dindi ay jafe-jafe, dindi stress. salaatu gu am solo lool ci ku nekk ci ku toll ci situation muy allahumma salli ala sayidina muhammadin salaatan tunajjina biha min jamihi al ahwali wal afati wa taqdirna biha jamihi al hajati wa tutahhiruna biha min jamihi sayati wa tarfauna biha indaka ala darajati wa tuballighuna biha aqsa al khayati min jamihi al khayrati fi al hayati wa ba'da al mamati. salaatu gu am doole ñu koy wooyee as-salaatul munjiya danañ ko fekk fa bari. Yusuf Nabahani indi ne ko ci Saadatu Daarayni, indi ne ko ci afdalu salawaat, waaye danañ ko fekkaat fu bari. téere bu ñuy wax xasinatul asraar dañ ko fa fekk bu Muhammad Haqi an-Naazili danañ ko fekkaat ci téere bu ñuy wax al-Fajrul Munir te imaamul Fakahani def ko, waaye danañ ko fekk sax ci Duru Samin sëñ bi indi ko fa moom itam wax lenn ci ay njëriñam. danañ ko fekk ci Xuratul Ayni bi sëriñ Suhaybu moom itam mu indi ko wax ne ku ko jàng junni yoon ngir aajo jum mën a doon suñ borom faj ko. moom salaatu gi loolu la ci Xuratul Ayni wax, ku ko jàng junni yoon ngir aajo jum mën a doon suñ borom faj ko. nee nañ li tax ñu tuddee ko as-salaatul munjiya mooy li imaamul Fakahani net li ci téere bu ñuy wax al-Fajrul Munir ne as-Saalih Moussa Darir moo ko wax ne ko dafa mos a nekk ci ak géej, dafa mos a nekk ci géej, ñu nekk ci gaal ne ci géej. as-Seex Saalih Moussa Darir moo nekk loolu imaamul Fakahani mu indi ko ci téere bu ñuy wax al-Fajrul Munir. nee na ñu jékki-jékki am ngelaw tempête bu tar fekk leen ci géej ga, nga xam ne tempête boobu kum mos a fekk ci géej néew na ñu mucc ci lapp. nit ñi jaxasoo tàmbalee yuuxu, moom mu jékki-jékki mel ni ak ngëmmentu da koo dugg. mu ne gam nelaw gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. yonent bi ne ko waxal waa gaal gi ñu jàng salaatu gi te mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan tunajjina biha min jamihi al ahwali wal afati wa taqdina biha jamihi al hajati wa tutahhiruna biha min jamihi sayyiati wa tarfa'una biha indaka a'la darajati wa tuballighuna biha aqsa al khayati min jamihi al khayrati fi al hayati wa ba'da al mamati. nee na ba ma yeewoo Moussa Darir nee na ba ma yeewoo wax ko waa gaal gi ñu dajaloo di ko jàng bi ñuy am 2 téeméer rek ngelaw li dal, yàlla musal ñu ci wuññul ñu ñàqare boobu ñu amoon te mooy ngelaw loolu. nii la ko boroom al-Fajrul Munir indee te mooy al imaamul Fakahani.
loolu moo tax ñu tuddee ko as-salaatul munjiya ndax ñooñu ma musaloon ci ngelaw loolu. boo demee sax ci duru sabil su ma juumul sëñ bi moom dana ngelaw lu ñuy wax iqlaabiya nga xam ne mooy tempête bu tar moo leen fekk ci géej gi. Musab Darir gént yonente bi di nelaw gént yonente bi ne ko waxal ñi ci gaal gi ñu jàng salaatu munjiya junni yoon bu ñu ko jàngee danañ mucc ba mu yeewoo wax ko waa gaal gi ñu jàng ko ñetti téeméer yoon yàlla wuññil leen ngelaw loolu noonu da ko sëñ bi indee ci durus samin suma jumul bi mu indee salaatu gi te it nee na dañ ko nettali jële ko ci as-Saalih Musab Darir waaw noonu lañ koy fekkee tamit ci sarfu darail ñu jëlee ko ci alxasan ibnu aliyu al aswani mu ne salaatu gii muy salaatu munjiya képp ko am ne la yitteel soxla bu la yitteel wala nga am balaa bu soxla bu la yitteel nga bëgg mu faju wala nga am balaa bu la dal nga bëgg yàlla wuññil la ko soo ko jàngee junni yoon farajallahu anhu wa adraka maamalo yàlla bu dee da nga amoon yàlla dalaa tegoon natt wala yàqare suñu borom dana la ko wuññil su fekkee da nga amoon soxla sunu borom dana la fajal soxla boobu la nga mëbét daal la nga bëgg da nga ko am nii lañ ko jëlee ci alxasan ibnu ali al asani loolu ko dem ci sarfu dalail da nga ko fa fekk ba tey jàng ko junni yoon mujarrabatun li tafrijil kurub kama fi sarhi dalail lu ñu nattu la ci aajo wala lu ñu nattu la ci jàng ko junni yoon ngir wuññu njàqare loolu moom ñu bari def nañ ko gis ci résultat al imam ibnu hajar nee na man salla biha alfan ala ayi xaajati kaanat dunyawatan aw uxratan tuqda bi isnillahi asrah min al barqil xaatif nee na ku ko jàng junni yoon moom salaatu munjiya ci aajo moo xam àddina aajoy àddina la wala aajoy àllaaxira la sa aajoy dana fajo bi isnillahi ci mu ne dafa gaaw ba mel ne melax loolu noonu la demee wa xaala baxdul asyaaqi man xaalaha fi muhimmin aw naasila alfa maratin faraja allahu anhu wa adraka ma loxoon nañ ko lenn ci sëriñ si ne nañ ko jàng junni yoon ci aajo mu faju ku ko jàng junni yoon ngir wuñu njàqare suñu borom wuñu la njàqare même su peste amee wala pandémie jamono yi ñu nekk nii nga xam ne Covid bi xew na bu peste amee pandémie am boo ko dee faral di jàng moom salaatul munjiya suñu borom dan la musal ci peste boobu dan la musal ci pandémie boobu kon julli la goog moom salaatul munjiya bu gaaw la sarixatul ijaaba waaw wa man salla biha alfa maratin ataahu llahu ma saala min al xayri boo ko jàngee junni yoon sun borom jox la li ngay sàkku ci moom yëpp ci lu baax ba tey sax ku bëgg am koom ku bëgg wërsëg dee ko jàng 500 fois gaaw na ci lool ci joxe xéewal 500 fois yi bu la neexee di ko def guddi moom salaatul munjiya boobu gaaw na lool ci wërsëg waaye nag da nga koy def 500 fois te mooy juróomi téeméer yi yoon te mooy 500 maratin moom lu ñu jarabu la ci wàllu wërsëg ci lim boobu wax nañ ne sax kuy war bato kuy dem ci bato soo baree lee loo koy sikkar sun borom dan la musal ci lapp wa man akdara minha inda rukubil bahri amina min al xarxi booy dem géej di ko sikkar lu bari bokk na ci njëriñal salaatu gi mooy day taxaw mucc ci lapp ba tey sax booy yéeg ci oto di ko def lu bari moom itam da ngay mucc ci accident rawatina boo ko jàngee juróom-ñaareen booy yéeg ci oto
day taxa mucc ci accident ba ci avion sax ku ci yéeg boo ko dee sikkar lu bari sun borom dal la musal ci ayu avion boobu. jël nañ ci boo demee ci as-Cheikhul Arif Muhammad Haqi Afnadi an-Nasili ci téere ba ñuy wax Xasinatul Asaar da ciy wax ne julli ci yonent bari na ay xeet. benn riwaay mu ne am na 4 junniy version benn riwaay mu ne 10 junni ak ñaar ba ak ci ne salaatul munji bii nag nee na salaatu yëpp nag dañoo gaaw ci faj aajo wu ñu njàqare waaye nag rawatina salaatu gii di salaatul munjiya ne innaha kantu min kunuusil xarsi moom trésor la ndàmb la bu nekk ci ndàmbi aras ya ku ko jàng junni yoon ci diggu guddi ngir aajo ju mën a doon moo xam aajo addina wala alaxira mu faju neen aajo ji day faju ci lu gaaw ba mel ne dafa gaaw ba mel ne melax lii ku dem ci Xasinatul Asaar da nga ko fekk wax na ci lu bare bari sax ne am na lu bare duñ ci wax waaye da koy nëbb da koy suturaal ngir bañ ñi ko yëllawul mu teg ci seeni loxo kon salaatu gu am doole la salaatu gu neex la téeméer yoon rek boo ko dee jàng suba ngoon doy na kaaraange doy na muslaay moom salaatu bii téeméer yoon rek doy na kaaraange doy na muslaay suba ak ngoon salaatu gu am doole la comme neex nga di ko sikkar 313 fois moom itam baax na lool. wax nañ ne sax am na ci lim boo xam ne mooy 124 000 fa ka xaddun boobu 124 000 kooku ci liggéey suñ borom daan la boole ci waliyu wi waaw des na koy liggéey 124 000 ngir suñ borom booy la ci awliya yi. xam naa sax am na génn salaatu bu Sëñ Tuubaa def du ñàkk danaa ci ñëw bis moom itam ku ko sikkar suñ borom boole la ci awliya yi mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin saahibi ridaayi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa uddani al yawma bi jaahihi min al awliya yi mi ngi ci xidma mi ngi ci kubra muxaddamatul kubra fi salaati ala al-mutra moom itam ku koy liggéey sun borom dan la boole ci wali ba ci sax am na ci geneen salaatu goo xam ne ku koy liggéey sun borom dan la def nga nekk maftu alayhi te maftu alayhi mooy dañuy dindil voile yi nga doon waliw piir nag waaw waliw piir boobu tamit des na ci ñëw incha allah kon daal mën nañoo yem fii ci liñ doon wax ci salaatu gi te mooy salaatul munjiya salaatu gu am doole la salaatu gu yéeme la salaatu gu neex la salaatu goo xam ne fajug aajo nga ci wujj njàqare nga ci lépp rek mi ngi ci même salaatu googu am na doole lool ci jàngal ko ku faatu moom itam am na ci doole lool kon mën nañoo yem fii rek ba beneen jotaay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.